wax sa xalaat ci 88 628 98 98 33 825 18 30 foofee ñu nekk biti réew ñoo fay jaar tey nag kan tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam Birama Ndiaye. lay nuyu Maram Faye la di woote si Ndengler Mbal. Maram. waaw di nuyu auditeurs yu Sud FM yëpp. ñëpp a ngi lay fay Maram. waaw man nag fi may wootee si Ndengler Mbal. waaw. commune bu Ndiéyène Sira. waxuma nag beneen dëkk nga xam naa da ngay jëndee gars yi naan ci am na lii am na lii ci soo ba léegi. ci soo ba léegi courant amu fi ndox amu fi. léegi say nag léegi Senelec bu fekkee ne moom dafa nar a arnaqué askanu Sénégal fii xëy di coupé courant ba ngoon jot te bu facture bi ñëwee nga fay man moom fay naa courant wax dëgg yàlla parce que du ma bàyyi ñuy coupé sama courant wala ñuy yóbbu sama compteur sur le fait sax ñoom bu ñu ñëwaat dañ ma ci yokkal 4800 fay naa courant gaa mais seen la ñu ngi arnaqué askan bi di yokk facture yi ñuy manifester sax pour que ñu wàññi courant bi ñoom di Mari Sagna ak ñoom àndandoo ñu leen di ràpp ci kaso bi léegi doyul ñu leen di kokkuli ci rajo yi di lu ne ñu ngi koy wax ci ñoom te jàpp naa ne ñoom wax dëgg yàlla man bii Mari Sagna sama yaram day daw sax ma wax ci moom quoi parce que dafa am lu mu doon xeex mais ñi nga xam ne Macky Sall ñoom lay déglu ci rajo yi moteur parti bi yëpp ñoom ñoon wax tëj ko jàpp ko tëj ko léegi nag dañ koy kokkuli ci rajo yi naan dañ koy ñeewantal nangam yooyu yëpp gëmuñu dara ñooñu yëpp ay naafeq lañ parce que bii Mari Sagna deful lu mooy xeexal askan wi pour que ñu wàññi courant bi Macky Sall nag man li ma koy conseillé mooy bu bañ a topp ñi nga xam ne dañ ko naan tëjal jàppal kiyal président yi fi doon jaay affaire doole yëpp xaaju guddi la ñu daw jënd seen réew ku ci mel ni Yaya Jammeh président bu Burkina Faso président Côte d'Ivoire xaaju guddi la ñu daw jënd seen réew parce que askan moo am doole mais du président moo am doole na xam loolu bu baax a baax te yàlla suñu borom rek subhaanahu wa taala moom rek moo am doole bi la jàppee ba rey dina la rey jëmbal la say mbokk ñu takk la ba nga ne modu muy ñu yeew la nga xam ne kii moo am doole jaay doole bi motu ko Guy Marius Sagna yàgg dina gën te mën na nekk sax comme ni ko Saalum waxee démb incha allahu rabbi dinañ ko yóbbu assemblée mu taxaw fa comme député di défendre askan wi parce que mérito na ko ñeneen ñi nag man aw ma seen wax parce que réew mi ñun ñoo ko bokk Macky Sall moom réew mi moomaal réew mi. jërëjëf Maram Faye woote foofee ca Ndengler ñu jël keneen ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Almahdiw. na ngeen def ça va bien. sant alhamdulilah. très bien donc ci ñetti mbir laa bëggoon wax. premièrement commune de Dakar. man gis naa ne benn sénégalais moomu ko bay am sañ-sañu tànn ak samp fa ki koy jiite ndax collectivité locale mbiru mbooloo la te donc forcément ki koy jiite mënul nekkee ci lu dul élection waa gox ba fa dëkk. kon président de la république amul droit may boppam sañ-sañu tànn ak samp maire de Dakar ci lu dul ndigal waa Ndakaaru sinon ça devient de la dictature. deuxième mbir mi mooy ci mbiru rapport Cour des comptes ñi ci tudd te ñu jàpp ne tuuma yu ajuwul ci dëgg la man gis naa ne état moo war a jébal rapport yooyu yoon ba pare tekki seen ndombol tànk waaye du ñoom ñoo war a démissionner ci seen coobare ndegem responsabilité état bi leen takkal ndombol tànk moo ci engagé wu donc moom mooy gérer kopparu askan bi ñetteelu mbir mi mooy mbir ñoom Guy Marius Sagna pour man nguur gi faral téye opposant bu ko lëjal kaso bu man dafa nekk nguur gu dëgërul ba pare antidémocrate te comme que jaamu yàlla warul jaay doole ci nguur man gis naa ne loolu war na dañ ci réew mii nga xam ne allahu wal kitaabi abadan ni moom nguur dañoo sutural ñu di ko fi jaamu ci luñ dul rëccu mukk muñ ci dëggoo ndax jaamu yàlla njëriñ ak barke kese la jërëjëf. jërëjëf Almahdi woote ca Kaolack ñu jël keneen ci 88 628 98 98 biti réew 33 825 18 30. allo salaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Alxaaji Birama Ndiaye. Malick Cissé. waaw Malick Cissé Médina Park Guy Marius Sagna numéro 3 Talib Adama Ndione. ba am nga courant rek. déedéet am nga mu courant bu lee maa ngi nuyu Maram Faye moom génn sax ak sama xar Alaaji Bilaay nekk si États-Unis. Birama. Malick. xam nga tey samedi la. waaw.
tey tam réew mi di dox de gars yi bu kenn woot naa amu courant amu yoon moo baax. waaw maa ngi may dem fay ak honorable député Maliam Mbacke Ba Guy Marius Sagna numéro 2. ak Malick Sall dafay nekk si États-Unis. bu ñu neexee ñu ne amuñu courant amuñu ndox. Birama yow tey boo ñëwee département bu Nioro tey fukki commune ak juróom moo gën a aligné si réew mi si affaire courant nit na parq tey yuuxu ba sonn dafa am benn paa boo xam ne dafa nekk am bi xam nga lu ma wax. dafa ma ñaanoon ne bu mu waxat si mbirum courant nit na parq bi ngir yàlla naa leen bàyyi moo de bu ma si waxat mais danaa si wax parce que sénégalais lañ nit na parq ba mu waxee ne ba léegi Pape Demba Bitèye fa la dëkk Moustapha Niasse moo nekk président assemblée nationale mais Saloum bu nekkee 100 la 98% dafa manqué courant Alaaji Birama Ndiaye. diggante caaxu maat yi nit na parq kër saafadi makk ñi makk doqaca ñaari siin yi siin maddamel caaxu maat yi càng kër jibel maanaam Birama ñun daal dafa mel naa bokkuñu si réew mi daal ci réew mi ngeen bokk te ko waxee rek may wut sarex wut lebli wut sesala dañuy jaay nit ñi ne parce que ñu fay ak Sénégalais lañu dañu bokk ci réew mi Birama Malick yàlla xam na ne fii yaa ngi da wax sa xalaat fii courant bi ñun ñun da bakk danaa ko wax Pape Demba Bitèye mu nekk directeur bu Sénélec dëkk Kaolack muy courant Saloum moo gën a alerté affaire courant asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98 asalaamaaleykum. waaw waaleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak fooy wootee. waaw sëñ Birama na nga def man la Modou Asta Lo. sant bu baax Modou Asta. waaw maa ngi wax fii ci Italie. naka waa Italie. waaw ñu ngi si jàmm sant yàlla baax. acca bisimilah. waaw di nuyu waa wax sa xalaat yëpp rek. ñëpp a ngi lay fay. te xam ne réew mi ñoo ko bokk bu ñu duggee di wax rek toujours dañuy gis lu ñu naqari. man nag li may doon wax keroog rek laa bëgg a dellu ndax comme ñi may waxal xëy na dégguñu ma woon keroog pour ñu dégg ma. fu mel ne Louga boo demee maanaam quartier yi nga xam ne ñoo xaw a sori forage surtout yi ñooñu toujours dañu am problème mu ndox. te da ngay gis lu mel ne suuru dimanche nga xam ne ndox ci la war a gën a bare maanaam nga xëy sa robinet tëj du am menum ndox sa waa kër di toltalaan te wax dëgg yàlla comme bu ñu leen di lay facture nga fay luñ la nga indi nga fay war nañu taxaw ci loolu. waaw bu ko defee ci ba tey côté yi dëkki kaw yi am nañu ci jàmbat. fu mel ne Baxdaad Diop keroog ma fi demee ay ndaamu kër gi ñoom ñëpp dañoo seeni robinet léegi dañ ko wàññi ba dutuñu am ndox. ñu ne ci tudd yi dutuñu am ndox. ñoom dañu war di dem di saytu di xool ci dëkk yi fi ndox toll fi doole ji toll ku dul am ndox yooyu yëpp dañu ko war di seet parce que loolu mooy seen liggéey dañ leen di fay. bu ko defee ñu def yitte ci liñ leen di liggéeyloo comme ñoom ñun bu weer dee ñu fab suñu xaalis jox leen ñu yóbbu seen i kër lekk ak seen i njaboot bu ko defee ñuy waslu seen àq ci seen liggéey waaw dana tax li ñuy am barkeel bu ko defee Sénégal jëm kanam waaye d'accord li ma waxoon keroog parce que suuru gàmm Seydi Jamil ndox mi dafa am doole trop. maanaam kii wu Omarien yi bi mu ñëwee suur boobu ndox mi suñ côté bi am parce que li may xalaat mooy ñoom kon dañoo wàññi ndox mi léegi su xew-xamee ñu yokk foom doole léegi nag ñëw suñ ko wàññee ñun ñu sori sétodeur bi ñun duñu am ndox ñu bàyyi xel ci loolu bu baax te ndox mi wax di yàlla comme dañuy fay nan ñu andil ndox mi suñuy kër ndox mi doy ñëpp mën a am ndox loolu daal la ñuy ñaan lillaahi wa rasuuli waaw donte sax lillaahi wa rasuuli waru cee nekk ndax comme dañ leen di fay suñu xaalis te dañuy fay kon war nañuy jox ndox jërëjëf Modou Asta Lo woote foofee ca biti réew 33 825 18 30 88 628 98 98 tey kan tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek moon ngeen na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. kooku kan la ci wax sa xalaat tey. Birama Ndiaye. Ibrahima Ndiaye. ñoo ngi lay nuyoo fii ci dëkk bu sell bi Ndiassane. Ndiassane ñoo ngi lay fay sëñ bi. Ndiaye jërëjëf. sëñ tur bi naka la. man maa ngi tudd Bekkaay sant Daabo. suñu Bekkaay di taalibe Cheikh Sidi Mohamed Kounta. Daabo. di siyaare xale. dafa mel ni dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi moom sëñ boobu woote foofee ca Ndiassane di Bekkaay Daabo amaana mun na dellusiwaat laata ñoo yëkkati jotaayu xibaar yi asalaamaaleykum. allo. waaleykum salaam. salaamaaleykum. maaleykum salaam Bàcc. Birama. sa robinet coupé wul. wax dëgg yàlla am naa ndox de moom. Birama fii léegi bul waxati ni bu fi kenn fay leble ba da nga naan bu fi kenn fay waaye leble kenn nangu. ñoo ngi leble de ñoo ngi fay itam damaa wax ba sonn. déet moom kay moom boo nee bu kenn leble bu ki bëgg a leble da koy daal teel a coupé.
waaye wax dëgg yàlla boo leblee pare nag na nga bàyyi nit ñi fay. loolu la de. waaw baax na. Birama. Bàcc. man damay remercier waa collectif bii taxaw xale yi. collectif pour la défense des enfants. tey jii dañoo xëyoon benn marche guddi RTS. man mii yàlla def na demoon naa. vraiment taxawaay ba rafet na. man la ma ci intéressé man ak la ma ci ñor. mooy dafa am lu naqari nit ñi. mooy xale yi ñu exposé ci mbedd mi. man nag waxuma ay waxi daara ak i taalibe man yooyu sama yónnee ku am sa doom. da nga koy yoral sa bopp. boo ko yóbbul ci barab pour ñu yoral la ko. da nga ko fay fekkee dara ka nga ko jox. mais xale yi ñu exposé ci mbedd mi xale yi ñuy rey mais xale yi amuñu doole. xale yi amuñu xel dañ leen a war a protéger. mënuñu nag léegi nit ñi di jël xale yi di rey kenn du wax. ñu di leen torturer kenn du wax. ñu di leen jël ñuy liggéey ci mbedd mi comme i taxi. di loué ay doomi jàmbur xëy di leen yalwaanloo kenn du wax boo waxee ñu naan da nga contre daara kenn contre fi daara ñoom ñu bari ñi di wax ñun li ñuy def ci daara ñoom defuñu genn wàll ga. wallahi lazim laa lay giñal loolu dafa yomb torop xale yi alalu yàlla lañ. Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon na ko dama koy fàttaliwaat nee na les enfants ne sont pas pour nous mais parmi nous dañuy xale yi ñun moomuñu leen waaye ci ñun lañ bokk nañu leen protéger xale yi jot na pour ñu protéger xale yi man loolu laa gëm te man cause boobu laay défendre sama yoon ñëw ci leneen nañ leen défendre xale yi nañ leen défendre xale yi maa ngi remercier ñu ñëwoon ci marché bi yëpp tey man foofu rek laa yem wasalaam. jërëjëf Bathie Ciss ñu jël keneen ci ligne bi 88 628 98 98 33 825 18 30 asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. allo asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Birama na ngeen def. sant bu baax alhamdulilah. ñu ngi ziar bu baax waay. delloo ziar. kii sooy bu Sow la Pikine. Sow. na ngeen def ak coono yi. sant alhamdulilah. waaw mbirum Guy Marius Sagna. waaw ñooñu koy défendre. ñi ma ñoo dem la mu def ñu def ko. xam nga boobu ba léegi ñu ngi wax rek ku ci nekk naan nan ko ba. kenn xalaatul la mu defoon nga dem def ko marché courant bi. te la mu waxoon it lañ ci wax lépp defuñu ko dana waxoon bu kenn fay. moo ne ñoom ñëpp a ngi fay courant de. gis nga réew du ay xët-xët du ay wax loola neex wala def loola neex te dara la ca fekk loolu amul. suñ sooy bu dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi ñu jël keneen ci 88 628 98 98 33 825 18 30 tey nag kan tënku leen ci ponk li ñu sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi. allo Birama. Ana. waaw man la Ana Mendy ça va. sant alhamdulilah. waaw maa ngi woote Parcelles ma ne. Ana. waaw président dogal bi mu jël jëmale ko ci parc automobile bu état bi dañ koy rafetlu lépp loo xam ne dafa amal njariñ réew mi di wàññi diisaayu charge bi état bi yenu d'accord nañ ci sans condition bi ci def muy feebaru coronavirus pour affaire feebar bi Guinée ba fa feebaru Ebola ba amee dañoo tëjoon frontière bi kenn duggul kenn génnul ba yàlla musal ñëpp te Guinée la fa nekk ci ay sénégalais mat na 1 million te loolu bañ ko defee kenn kaasu léegi nag 13 personnes ya nekk Chine condition de sécurité ba gouvernement Chine ba teg foofu moo ëpp doole fuuf suñu moyen ak suñu capacité nañ leen bàyyi ñoo ngi ci seen jàmm ñun ñu ngi ci suñu jàmm avion bi mën naa dem Chine di escale du am benn problème waaye bu jógee Chine jëm ci Sénégal foo bëgg a escale ñu ne la du fii te benn patron du nangu avion bi naawee Chine ba Sénégal sans escale benn patron avion du ko nangu ndax avion naaw ñaari fan sans escale risque bu mag la kenn du leen ko nangul maa ngi ñaan jàmm ci réew mi di ko ñaanal président Macky Sall fi nga bëgg a eggali réew mi si lu baax yàlla na ko yàlla eggali lu kawe sa njort Birama ñuy xaste nañuy bàyyi xaste ndax ñoom dañuy xaste bu ñu leen bëggee tontu coow mën a jib nañuy bàyyi loolu di rafetal ñun ñëpp benn lañu ñoom li ñuy wax mën nañ leen koo delloo mais duñ leen topp ci loolu merci. jërëjëf Ana Mendy woote foofee ca Parcelles Assainies ñu jël keneen ci ligne bi biir réew mi wala biti réew ci 88 628 98 98 33 825 18 30.
asalaamaaleykum. allo. asalaamaaleykum. allo. allo sëñ bi. Wuro Diawo. Wuro Diawo fooy woote. woote Bel Air. yow la ñuy teewlu. dama doon wax rek nit ñi. nañu àndal dal rek. loo gis daal rek la. booy ñaan yàlla. ñaari at. ñetti at gisuloo dara. war nga seetaat sa bopp. parce que li ngay ñaan yàlla. moom rek moo ko yore. te moom doyewu ko dara. saay boo ko ñaanee ñaari at ñetti at gisuloo rek. seetaatal sa bopp bu baax. am na ñoo xam ne ñu ngi ñaan pour mu jàppale leen seen gox. saay boo gisee ñaan nañu at gisuñu dara. war nañu def ndànk. parce que booy ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala boo koy ñaan li mu yore doo ko wax ne boo ma joxee war nga koo joxe boo ma joxul war nga koo joxe boo waxee loolu ñaan dafa am fu mu war a jaar mu gaaw dafa am fu mu war a jaar mu gaaw am na foo xam ne bu jaaree foofu même yàlla boo ko ñaanee doo ko ji mais ñaan dafa am fu mu war a jaar te mu gaaw waaw loolu la. mais am na foo xam ne bu jaaree foofu du gaaw de. courant bu fekkee yaa ngi bëgg a branché kii lu mu tuddati prise. il faut nga dugal ko ci prise bi mais boo ko dugalee ci miir bi kese du dugg. courant du ñëw de. il faut mu dugg fu mu war a dugg ci courant bi. ñaan tam dafa am fu mu war a jaar. yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak ci yurmeendam. ñu jaajëfal ko moom Mourou Diallo woote foofee ca Bel Air asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. 88 628 98 98 biti réew 33 825 18 30 wax sa xalaat ci Sud FM tey kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi. waaw Sud FM laay wootee nii de. noo tudd ak fooy woote. waaw daa am lu ma bëgg jàllale rek. noo tudd ak fooy woote. ma ne noo tudd ak fooy woote. tur bi de ma ko bëggoon a leb. mbaa doo fi wax liñ la xeebe. déedéet. acca bisimilah. maa ngi nuyu Malick Cissé mi génn sànq Malick Cissé Parka. Medina Parka waaw. waaw Medina Parka am lu ma koy dénk comme li may jooytu noonu man mii loolu laay jooy. maa ngi dëkk Saloum Kër Alifana. waaw léegi nag ñun suñ fañ nekkoon comme courant bi ndox mi liñ ci wax noonu ndox mi dipp ñu jaay ko ba léegi ñun amuñu ndox. 22 villages yoo xam ne benn amatu ci ndox. Paate Càngaay. la soto 2 bi nekkoon léegi nag lu toll ci 22 villages dañ leen xëccaloon mais dipp ñu jaay ndox mi ba léegi ñoom amuñu ndox. seen jigéen ñi heure bu ne suñu jigéen ñi laa wax sax heure bu ne ñu ngi ci teen bi di root ñi bëgg nag état bi dimbali ñu si na mu gën a gaawee mu xett lu ñu parce que jigéen bu ëmb ba toll ci weeram heure bu ne mu ne ci teen bi di xëcc goj boo xam ne nii 52 mètres xam nga loolu métti na. yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg waaw. waaw xam nga ne jigéen boo xam ne da ngaa ëmb ba toll sa weer ne ci teen boo xam ne nii 52 mètres heure bu ne nga nekk ci di root. xam nga ne loolu métti na. ñu ngi ñaan état bi mu xett lu ñu parce que Paate Càngaay leen xëccee woon kër Alifana Njengeen Panceng France kër Abdou Mbaye 22 villages yoo xam ne benn amatu ci ndox chaque jour jigéen ñi ñu ngi ci teen bi bëgg nañ état bi xett ñu na mu gën a gaawee mu defal ñu solution buñ ko mën a defar baax na buñ ko mën a defar ñu may ñu forage kër Alifana ak courant bi ñu dimbali ñu si ak yoon wi parce que yoon wa baaxut courant ba yoon wi baaxut bu xasee taw nii da ngay am problème pour dem hôpital parce que saret ngay teg jigéen ñi pour ñu yegg hôpital lu ne la ñuy daj allo yow la ñuy teelu waa sëñ bi waaw nga dimbali ñu ngi ñaan état bi li laay war a sóor ñu dimbali ñu ñoo ngi lay dégg parce que mairie ya fa nekk wax dëgg yàlla nañ ci war a taxawee des na ñu ngi ñaan état bi daal mu dimbali ñu te yàlla tax surtout ndox mi moom jaaxal nañu ba ci kanam yàlla tey jii waxoon neen waa kooko tey ñu dimbali ñu buñ demee ñu defal ñu si ñaan siyaare bi am kooko tax jërëjëf sëñ boobee woote foofee
ca kër Ali Fana daal di leb tur bi loolu nag jaruloon leb tur bi ñu sant leen gërëm leen ci teewlu bi ngeen doon teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ñu woote ak ñu wootewul ñu doon teewlu ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu bi ngeen doon teewlu rajo bi ci kanam tuuti bu juróom-benn waxtu jotee xaddi seen ñoo ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français gërëm bu baax Pape Laye Dieng mi féete woon ci xarale